xadis bi yonent bi sallam day wax ci xadis boo xamante ni jullit bu ne na ko déglu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ani saabat ajmain mooy nettali mu ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dem na seeti ku feebar, am nga mbokk xarit am na ku feebar nga dem moo xam hôpital wala nga dem seeti ko këram ku feebar tëdd, nee na lu mat juróom-ñaar fukki junni ci ay malaaka ñoo lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala. boo ko defee ci suba juróom-ñaar fukki junni malaaka ñaanal la, bu dee ci ngoon juróom-ñaar fukki junni malaaka ñaanal la. neen tamit yàlla dencal la jardin ci aljanna. allahu akbar. mbokk yi lu ñuy xaar? malaaka yoo xam ne duñu moy yàlla, xamuñu mooy yàlla, yàlla da leen bind rek ñu koy jaamu. donc moo tax Ali ibn Abi Talib mu ne ma min muslimin yaudu musliman ghudwa illa salla alayhi 70,000 malak hatta yumsi wa in aadahu ashiya, nee na illa salla alayhi 70,000 malak hatta yusbih, nee na wa kaana lahu xarifun fil janna. xadis boobu macha allah Cheikh Albani rahimahullah macha allah wéral na ko ci li nga xam mooy téere at-Tirmidi rahmatullah alayhi. kon mbokk yi juróom-ñaar fukki junni malaaka macha allah ñu ngi lay xaar ngir ñaanal la. yal na yàlla sàmm jullit ñi fu ñu mënta nekk, yal na yàlla may tan ñëpp ñu feebar, yal na yàlla may leen wér-gu-yaram. ku ci feebar ku ne yaa xam sa feebar biir wala feebaru biti, yal na yàlla may leen tan, yal na yàlla suturaal ñu may ñu tan ci suñu feebar yi, rawatina nag feebaru xol yi, mooy feebar yi nga xam ne day yóbbu nit safara. yal nañ ci yàlla musal. lu mel ni ki bokkaale, lu mel ni ki bidaa, sos ci diine loo xam ne yonent bi dafa ko jàngale ko sallam, sahaaba yi xamuñu ko. lu mel ni ki feebaru mbokk yi mooy bëgg àdduna ba fàtte yowmal qiyaama, fàtte yàlla. feebaru añaan ak soxor, feebaru rëy, yal na yàlla def suñu xol, def ñu nit ñu nekk ñun ñëpp nitu tawxiid, ñuy jaamu yàlla rek te duñ ko bokkaale ak dara, di ko wéetal. lépp lu ñuy def wala lu ñuy wax mu nekk ko ngir yàlla, waaye comme nuñ ko jàngale yonent bi sallam, yàlla bool ñu ñëpp def ñu nitu aljanna. yal na yàlla may jullit ñëpp tan, képp ku feebar yal na ko yàlla may wér-gu-yaram. yal na yàlla sàmm suñ mbokk jullit ñi fu ñu mënta nekk ci kaw suuf. wa sallallahu wa sallam nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.